kon ñu ngi fii kër Serigne Abdou Karim Kane kenn ci kilifay Touba Kane yi li ñu fa dajale ci subaak naga ni moom la ñuy wéyee liggéey bi jëm ci wàllum nag daloo jumaa yi Touba Kane sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu. waaw sama kàddu ñu ngi lay nuyu di la sant waaw li am solo nag mooy tey jii lañ doon inauguré jumaa yi Touba Kane nga Touba Kane aman na fi jumaa yi ci jamono Alaaji Moodu yàlla def ba ñu ko liggéey ba tey jii lañ ko war a inauguré ci la jumaa ji daanu waaye sëñ bi ba mu ko yëgee bi ñu demee muy Cheikh sëñ Sidi Maxtaar ak sëñ Mbacke Soxna Lo ñoom la ñu wax dañoo wax ne rek bu ngeen demee na woyof tooy ndax yàlla noonu leen ngoo jëf waaye na ngeen am yéene def fa lu ni meloon lu ko gën ci loolu nag lanu sëñ Cheikh naa mi nga xam ne ni mooy sunu doom di sët di sunu jawrin daal di xëy rek tàggu kilifa ñoo xam ne moom da ko bëgg a defar natt ñaar fukki mètre ak juróom-ñett ndax loolu sëñ bi waxoon ne ko ba mu ko manqué ko doon nag guddee ñaar fukki mètre ak juróom-ñett yaatooy bi nu ngeen xam te ñaar fukki mètre ak juróom-ñett sax xamuñu lu ci sëñ bi jublu woon sëñ Sidi Maxtaar yàlla yàlla yokki leeram waaye ku ne xam ne sëñ Mor Moussa mi njëkk a wut Sëriñ Touba bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba jóge woon njaarim ñibbi si Touba bis bi mu ko jëkkee màggal da cee jàngalu ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett fukki kaamil ak ñeent ci wër jumaa ji fukki kaamil ak ñeent ci biir jumaa ji ñeenti koñ rawdu bi denc sëriñ bi koñ bi mu jàng ci ab kaamil muy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett moom nopp moomu bind fii sirrun maktuumun li Cheikh al Khadim mu ne lim biir yi ñaar fukki juróom-ñett de mu ne Sëriñ Tuubaa def na ci mbóot yàlla def na Sëriñ Tuubaa mbóot moo xam ne da koy nëbb ba yomal xiyam kon nag bu nu yàlla dimbalee sëñ bi wax na ko nu matale ko noo ngi sant yàlla 2015 la ñoo teg xeer wi waaye liggéey bi mi ngi tàmbali dëgg-dëgg 2016 yàlla def nag man lañ sagale woon man na ci bopp bi compte bi sama tura ci ne waaye ba fii ma toog di wax ki ñu ubbee compte beeg léegi lu yées téeméeri junni mosu caa de mosu caa lu yées téeméeri junni mosu caa ne ba fii ma wax ak yow boo demee fekk fu lu ëpp téeméeri junni amul benn bis boo xam nii xëy na ñàkk nañ ci xëy liggéey ci xaalis waral ko la ci gën a doy waar mooy bi ñu ko tàmbalee ci ñu am ñoo xam ne dañoo gis ni daal liggéey bi rëy na laaj na xaalis bare bare te doxin wi yeex na dañoo xëy ubbi buntu jaayante wax ni képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a bokk ci Baye Fall sëñ Modou Kane yi ñu bind sa tur luy seen war a gar mooy at ma di nga joxe ñeent fukki junni ba jumaa ji àgg dem nañ ba am ci téeméeri nit di ñaar fukki million par at ñu di ko jébbal si ñii ngi ci réew mi diggante Touba ak Ndakaaroog fii nu nekk ak ñoo xam ne ñu ngi Europe ñi ne ci diaspora bi fenn ci monde bi di sut waaye at mu ne décembre danañu indi seen 20 millions yooyu nga xam ne mooy téeméeri jaayante yooyu kon nag moo tax ma wax leen démb bi ñu leen di wax man leen xam naa li alxuraan di wax wa minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi loolu de mooy yàlla yonent bi yàlla doon yonent bi ñooñu jaayante woon ak yow de am na ci ñoo xam ne la ñu daalante na yow def nañ ko mat waaye daalante gi it dafa boo ko defee ba mat na jàmm ci yàlla daalante wa man awfa bi ma ahada alayhi llaah fa sa nu'ti ajran azima képp koo xam ne dangaa daalante ak yàlla da nga daalante yàlla nga ko ba mat yàlla ne dañ ko fay gu màgg nag mooy àjjana kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax leen li ci toppit bi nu demee ci ñoom ñu ci bari ci ñoom bëgg liggéey bi àgg dafa am koo xam ne dafa xëy ni jaayante naa karo yi xëy na li mu ci def bi ñu xoolee mat na 26 millions te kookoot bi ñu dee ba ñu ni sëñ daam ubbi bunt boobu mu bëntoon giiroo joxe na 2 millions bi ñu dee ba ñu ñeddaat pour yi fi jeex joxe na 2 millions kon xam nga kooku def na 30 millions tàpp yi nga gis ki ko jaayante nangul koo tudd te kooku de xam naa bis boo xam ne wàññi na ay millions teg sama loxo waaye dama nañ ko tuddee barkeelu kenn ñi mu loxu turam te loolu bari na ci xale yi armiñong bi nga gis dafa am ko ko jaayante weer yi nga gis dafa am ko ko jaayante nii daal la liggéey bi demee waaye li ci gën a yéeme mooy juróom-ñaarati bi ñu ko tegee wax ni bi ñu ko tegee xeer rek bi ñu ko defee mooy juróom-ñaarati sëñ Modou Kane am ci kër Sëriñ Touba sëñ Modou Kane wax ne ni juróom-ñaaraat la am ci kër Sëriñ Touba wax ne bi mu ñëwee Sëriñ Touba la ko boole sëñ Modou Massamba Diop muy jëwriñam ñu def ñeenti at yàlla sëñ bi yiwu sëñ Modou Massamba Diop téye ko fa ñetti at te loolu boo demee ci Irwaaw Nadim da nga ca gis ndax ba ñuy bindkat yooyu nga xam ne doon bindal Sëriñ Touba boobu yim ni Ahmad ibn Warqas yi ni Ahmad Kane ci xasabil masoni kooku mooy sëñ Modou Kane ñu wax ni mi ngi ñaan ci dara sëñ Modou Kane bi bokkan ci bindkat sëñ Modou sëñ Touba yi mu ni moom mi nga xam ne mooy dooy Mor Warxa bokk ci askanu Sindey kan wu ñoŋ woowee loolu la wax sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana moo ko bind te mooy ki nga xam ne mos a tàggoog sëñ bi mooy secrétaire am sëñ Basiru mi sëñ bi jur mi bari xam-xam léeg-léeg mu dem delluwaat ci sëñ mu Lamine Diop laaj ko
kooku nag mu wax loolu kon ñu gis ni yàlla def na ci xéewal def na ci tawféex ndax kenn mësul a xalaat naa sëñ Modou Kane waaye bi mu nuppee la nu xool bi ñu tegee sëñ Daam da ko bind ñu xool bi ñu tegee xeer wi ak bis bi ñu jébalee caabi muy juróom-ñaari at képp dëppoo ak juróom-ñaari at sëñ Modou Kane defoon kër sëñ Tuubaa kon nag loolu liggéey bu ñu nangu la. liggéey bu ñu nangu la junjoo ngeen ñu ne suñu borom moom moo yeggale liggéey bi kilifa yi ñoom ñoo rek daal di naaloon taalibe yi def ci pas-pas mu yegg loolu moo jur mbégteem tay mi waral fu ne la nit jógee ci réew mi ba ca sax bi ci réew ngir teewe xew-xew bu mag bi gis nañu émotion yi mbégte mi daal yaatu na ci mboolem taalibe waaye mboolem kilifa. waaw loolu dëgg la loolu la wax sëñ Cheikh dama ko nit ñi boo leen dee natt da ngay ne ci lu baax ci mi dëgg ci yow nga sant leen ko la nga woo leen ci te ngay doog a xam nit ñi bëgg lu baax bu sincèreul nag dëggul ci yow rek sunu borom du ci roof kattan wax naa ko am na ko ñu wax sëñ Talla Diagne bi sëñ Blaat wootee yokk jumaa ji xaalis ba gaaw a ñëw lool ba ëpp sëñ Blaat di yéem pasteefu murit yeeg seen kattan ñoo Talla Diagne da ko ni sëñ bi buy yéem kenn ko aw ci yoonu yàlla woo ci nit ña soo leen naxul foo geesu gis fa nit ña da ngaa aw ci yoonu yàlla rek boo ci wuloon nit di nga toog at doo mën a am million mooy firnde jumaa ji ndax sëñ Cheikh mi ko def jiite woon liggéey bi yéene la ko def ndax bi mu ko def dani sëñ Modou Kane da ko defal lu jafe bàyyam jël ko moo xëy rek jël ko yóbbu daara ci sëñ Modou sëñ Mbàkke ngi nii daara la yóbbu daara la gën a bañ ci àdduna àggan na sax boo bëgg yóbbu daara naa sama doom lu war a xam dina ko xam bu ko kenn yóbbu daara loolu daanaka wax waaye sëñ Cheikh mi moo ko yóbbu daaru Rahman fu sori ci Saloum mu daj fa lu metti waaye moom it bi mu ñëwee dafa wax ne dafa ginnaaw yàlla defal na ko teraanga ji dafa bëgg a fay sëñ Modou Kane ginnaaw nag sëñ Modou Kane juróom-ñaari at yi mu ne ci kër sëñ Tuubaa mosu koo def loolu dul bind alxuraan ak jàng ko li may jëkk def mooy taxawal fi daara te noonu la ko yonent bi waxan noonu da ngeen di jëkke école bi sagan di jumaa ji wala di ngeen tabax jumaa ji ci du am rendement ndax du am ko fa ne mu daal di tabax daara ji tey fukki kaang ak ñeent jóge nañ ci Samba mii toog tey bokk nañ ñi ci génne tey am na bagu état bi def na concours am boo xam ne da ko leew dom ba recruté mu ngi jàngal ci état bi te fukk ñu mel ni moom ñoo ngi ci yoo xam ne mën nañoo taxaw jumaa ji ko sant kan du fi jaar te dañ fi wut si yàlla rek kon nag loolu wane na wax dëgg yàlla waxuma loolu daa feeñ ba mu ko defee ba noppi nag ci la taxaw nag def jumaa ji moo tax tey fi mu ne ñun suñu problème mooy ku nu ñuy tànn imaam yi waaye imaam mu du suñu wax waaye tey mën nañoo tànn fukk yoo xam ne kenn génnu ci daara yi muy xale yu ndaw yi ñoom Samba ñoom ñi ñoom Lay Kan ñoom ñi ñoom Cheikh Gueye ñoom ñi fii la ñu dale ci suñu kanam baax ba tey ñoo ñuy jiite ñun ñi nga xam ne leen fi indi woon tey seen ginnaaw dañuy topp. kon bisub tay bi Serigne Abdou mel na ni yéen sant ngeen bu baax taalibe yi yéen kilifa yi waaye taalibe it sant nañu bu baax a baax sant nañu kilifa yi si dimbali gi ñu leen dimbali ngeen dugal seen loxo ci liggéeyub suñu. xam nga wax loolu laa sax dama ne taalibe yi ni leen sëñ bi sant liñ sant sëñ bi wala gu ko raw nga xam dañoo wax ni taalibe bu ne gaafu sëriñam day am gis nga tey bu sëriñ bi duggan ci colu yu doy waar yi accoutrement yi wala muy sëqaliwe koo gis mu yaakaar Tuubaa dina ko ci fekk ndax sëñ bi li mu waxaat ne li may def ci nit ñi di ko topp moo defoon ci gab duñ fa jóg moo tax fu mu la buntu bu mu la xasuutal doo fa nekk sago da ngay dem ba la nga koy nangul doo ko nangul ndey doo ko nangul bàyyi moo tax nag ñoom li leen seet seen xol mooy ba ñu leen awaliwul ci yoon wu du noonu ndax fa xalfa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaat fa sawfa yalqawna gayyan sunu borom ko wax nee na am na ñu wut seen i baay am ñu wut seen i maam fekkan fa daara ak alxuraan ba ñu ñëwee fay nañu daara ja yoon wa jëm ci jàkka ja raaf na ñu rëdd nag yoonu saytaane soobu ci nit ñi yàllaa nga leen tëkku ni sawara sama leen di yóbbu sawara sax dañ koy musuloo nag kon nag ka mucc ca loola a taalibe dañuy sant yàlla ndax tey bu doon fanaanee tëggu ñuy fanaanee fecc loolu mën naa ko waat kon nag ginnaaw ci siraatal mustaqim rek la leen awale mosu leen a digal dama leen wax ne li ma seetlu mooy sëñ si wax mosu leen a jox benn ndigal boo xam ne Samba mii jàng bala ngeen faa jóg mën naa wax ku ko def na ko yàlla xoolal lam la ca dël kon mooy lu mu leen sant yàlla ko santaane waaw ci la ngeen sante waaw xam naa beneen bi ci des rek mooy li ma wax rek nu xam ne nag jumaa ji rafet na mel na ni jumaa yëpp waaye li tax ñu tabax ko mooy jaam fa yàlla wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan loolu sunu borom sant wa anna al masajida lillahi wahdahu fala tad'u fiha ghayrahu yàlla rek ko moom buñ ci boole keneen te wax naa ko dama leen ni portable bii installé nañ ci whatsapp Play Store ak yooyu ngay dégg ak telegram ak yëpp muy am njëriñ waaye bañ koy tubaab yi liggéey yaar doo nga taxal ñu liggéey ko woote ak wuyu su ko noppee def rek objectif am
fuusi na ko jumaa jaamu yàlla rek deñ fa nag takki sëy deñ fi wàcce kamel lu ne ni ko baaw naa nag lépp waaye na nga xam loolu tax koo jóg sëriñ bi wax ni wa ta'zimul mushafi wa ta'zimul mushafi qiraatuhu wal amalu bima fihi alquran ku ko bëgg a màggal jàng ko jimal xam la ci ne ci jim ko jëfe ne looy tax nga am njëriñ waaye jël di fóon laa taqbiluhu fóon ko rek du jëriñ dara mu ne at-tabaruku bil masjid as-salatu fihi la tamassu bi judranihi mu ne jàkkaat ku ci bëgg a jëriñu julli ca moog jumaay waaye nee na fab sa loxo raay ca miir ba raay sëb ja sëñ bi ne taxu koo jóg du ca may dara kon nag nu xam ni responsabilité bi ngi doog a tàmbali ci ñun ñëpp nag waaw. kon ñu lay jaajëfal bu baax a baax sëñ bi ci disponibilité bi waaye tamit ci kàddu yu leer yi di la ñaanal nga yàgg fi lool yaa njaboot gi yëpp te ànd ak weer. waaw ñu ngi tamit ba tey kenn ci kilifa yi kenn ci ñi nga xamante ni ñooy njabootu Touba Kane di Serigne Mbacké Kane ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di leen gërëm itam di leen sant ci teewaay bi ngeen teew te dara andiwu leen fi lu jël si lu baax. yàlla def nag fi ngeen koy jël see wax dëgg moom lu baax a ngi fi di ngeen ko fi fekk di ngeen ko fi bàyyi ndax ñi sañ ci dëkk bi ñoo ko liggéey ci sëñ Touba jàppale leen ci dëkk bi ngeen ñëw tey lu leen feen di ñu ne dañu doon inauguré jàkka lu am solo la ne leen ko sëñ Abdou waxee kon day tegtale ni dëkkub jaamu yàlla la ndax ni mu ko waxee wa anal masaajida laahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahad yàllaa ko wax kon ku la tabaxal jàkk daf laa jaamuloo yàlla loolu nag defe naa ni le propre d'un marabout mooy mu fuus ay taalibe ñu jaamu yàlla kon loolu ngeen fi fekk tey waaye nag dama leen a bëgg a wax ni dëkk bii jàkk ngeen fi inauguré tey waaye di ngeen fi inauguré yeneen tey déjà am na fi ndax defe naa ni dëkk bi ku ko xool poids démographique bi fi nekk wala économique par rapport ak li ñu fi indi ak li fi nekk di nga wax ne dëkk bi mérito ko waaye dafa am lu ne ca suuf muy baatin ndax dëkk bi ba ko Serigne Modou Kane Serigne Mor Xas sancee ba mu demee di ko wax Serigne Touba mag ñëpp wax nañ ne daf ko ni dindil tur wi te tudde ko Touba ndax boole naa ko ci Touba kon nag dafay supposé ni lépp loo xam ne am na Touba ñun ñoo ngi koy séntu fii waaye commencé na bu yàgg nag ndax El Hadj Modou Kane ñun bi ñuy xaleel dëkk bi dafa woon koŋ surtout ci mbirum ndox. ban demee di ko wax itam di ca defi ay jéego mu të ba nu ñëwee man ak sëñ Fallou mi tey di xalifa bi ak sëriñ Sayar Kane mii yàlla na ko yàlla yërëm ba ñëwee di ko ni ko nan ko soññi alaaji mu dafa toog waaye mun ma sëñ Mbàkke xanaa xamul kilifa kenn du ko soññi ma ne ko nu ñuy def mu ne xanaa toog day ñëwal lii ngeen di ñaan lépp dëkk bi di ñooy ñëwal boppam waaw moo tax man fii nu observateur bien averti laa ndax dama fekkee lu bari moo tax lu ma fa gisee rek du ma bett sëñ Abdou mi léeg-léeg damay dégg benn programme bu ñu programme fii ma ne ko waaw sëñ Abdou lu fi indi loolu mu ne maa xaw ma ko de dañ maa xëy téléphone ma ne Touba Kane dana am nangam te moom doxu ko duñu ay sëriñ yoo xam ni dañuy wër di sonlaate duñu te ay politiciens duñu dara ay sëriñ la ñu toog fi di jaamu yàlla waaye li ñu bëgg lépp daf leen fi fekk kon nag lu noo ngi koy gërëmi sëriñ Modou Kane di ko gërëmi Alaaji Modou Kane mi nga xam ne moo doon taam te wutu ko fi ñii fi nekk itam nag di sëñ Abdou mii ak sëñ Cheikh ñi gàcce ngaalaama ndax wax dëgg lu ñu fi doon mébét te yàggante ne duñ ko man feeñal lañu doole sëñ Modou Kane jooju ndax doole dana am en puissance kenn du ko gis nit ay ñëw mu mel ni nen bu ñu toj mu doog a génn ñoom ñi nag loolu mooy seen liggéey doole sëñ Modou Kane ja ñoom ñi wax dëgg feeñal nañ ko kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax man nag maa ngi ca Ndakaaru waaw dëkk bi di sama dëkk waaye du ma fi ñëw ba xeef fi dara saa bu ma bëgg ñëwee rek damay kon a kontaan ndax damay fekk lu bees kon ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp reportage bi ngeen def yow wax naa leen sa papa moom beneen jamono la ñuy waxtaan ci moom ndax tey tax koo jóg waaye ku ko xamal laa tey am na fu ñu jaar man bi may jàng université daawoon na ci dugal loxoom bu baax a baax te mu nekk mbégam waaw moom ku bëggan sëñ Modou Kane la ku bëggan njabootu sëñ Modou Kane yow Codé Diagne sa papa am na fu nu jaar man ak moom jàppale na ba taay ci njàng kon ñoo ngi la koy gërëmee di ko gërëmee fa mu nekk yàlla na yàlla jégale ko nit ñu baax ña ci àjjana Firdawsi ji gën jaa kawe
noo ngi leen di ñaan di leen sant yéen ñëpp ci liggéey bi ngeen def nii yàlla leen yàlla mooy may ba mooy yi ngeen yor nii ngeen am yu ko gën a ëpp fuuf ba fi ngeen bëgg ndax kat seen télé bi dinaa ko boole ci la ma sëñ Alaaji Moodu ko xam nga dama leen lépp dana ñëw ndax dafa am jamono yoo xam ni bëgg na télé ñëw fi te mënul woon nekk te la ko ngàntal du dañoo bañoon waaye xam nga màggalu baraxlu dafa nekk ñaari fan tant que bis bi weer wi feeñu te bu bis weer wi feeñee dafay juste ba doo mën a xam daanaka bis bi dañ laa suba la gannaaw suba la ba ma demee ñu war ko programmer ca télé ba ndax ñoo ko wax ni ko na nga ko jël si programme ba mënul jàll ndax ñaari fan ñi ni mu jege ñeente ma ñu wax ko mu ne ma loolu mu solo lépp dana ñëw moo tax keroog ma toogee sama saal xale yi fa seen télé bi ngeen def ko direct TV Touba Kanam ñu def ko direct muy ñëw sama xel dafa dell laa ko